asalaamaaleykum mbokk yi ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de la santé et de l'action sociale tey bésu dibéer juróom-ñeent fan ci weeru août biñ nekk ministère de la santé et de l'action sociale jot na résultat examen virologique yi may waajal yi ci junni ak juróom-benn téeméer ak juróom fukk ak juróom-benn test yi ñu def téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar ñoo ci positif ci ñooñu am nañ ci juróom fukk ak juróom-ñeent cas contact mooy ñi nga xam ne ñu ngi jëlee feebar bi ci parce que dañoo jaxasoo woon ak ñi amoon doomu jàngoro ji am nañ ci téeméer ak fukk ak ñett li ñuy tuddee cas communautaire mooy ñi nga xam ne am nañu doomu jàngoro ji te xamuñu suñ ko jëlee ñooñu nag nii la ñu tëddee ci gox yi may waajal yi Thiès am na fukk ak juróom-ñeent Rufisque am na juróom-ñeent Tivaouane am na juróom-ñett Saint-Louis am na juróom-ñaar Mbour am na juróom-ñaar Pikine am na ñeent Ngor am na ñeent Mariste am na ñett Gueule Tapée am na ñett Mbao am na ñett Pout am na ñett Sacré-Cœur 3 am na ñaar Liberté 1 am na ñaar Grand Dakar ñaar Parcelles Assainies am na ñaar Grand Yoff ñaar HLM ñaar Ouakam ñaar Médina ñaar Kédougou ñaar Passy ñaar Fann benn Dieuppeul benn HLM Montagne benn Point E benn Scat Urbam benn Patte d'Oie benn HLM Grand Yoff benn Xaar Yàlla benn Almadies benn Mermoz benn Sud Foire benn Ouest Foire benn Fass benn Centenaire benn Dakar Plateau benn Guédiawaye benn Joal benn Malem Hodar benn Kaolack benn Kolda benn Louga benn Richard Toll benn ak Touba benn ñaar fukk ak ñett fii ñu entré woon hôpital wér nañu bés ni ki tey dinañu génn bu ci yàlla ànde ñeent fukk ak ñett ñu nga réanimation ñett ñàkk nañu seen bakkan bésu démb gaaw juróom-ñett fan ci weeru août biñ nekk